ay boye dama lay laaj bëgguma lu baax rek ci ma dama lay laaj bëgguma rëccu tam dama lay laaj xam naa li muy laaj ñaar ku ne mi ngeeg li muy laaj damay bëgg a jaaxle ndax aw ma choix ci ñaar ñu doy waar bëgg nga ma yaa ngi xel ñaar bëgg ko xar sa xol bi ñaar baby xëy na ñi fi jot a jaar ñoo fawee sa xol ba nga foog ni ñëpp a soxor góor lu mbind da cee def ñaar te yow yaay sama genn wàll man asamaan si ni mu yaatoo naaj bi li muy tàng yaay keppaar gi nëbbu naaj bi damay bëgg a jaaxle aw ma choix bébé xam naa li muy laajte li ngeen nga bul jaaxle mbégte duniyaa yi rek laa la yéene damay bëgg a jaaxle aw ma choix bébé xam naa li muy laajte yow li ngeen nga bul jaaxle mbégte duniyaa yi rek laa la yéene maa gisee nga naan nga maano te nday ji seex du am ci jamaale mel ni asamaan si ni mu yaatoo ak biddew yi ni ñu taaroo néeg na ma way jaaxle na xawma ki ne tànn li ngeen may la ti job degen baay balaa ko xalilu laay njaboot ga lay wutal yaay te kër ga yaa fa doy liggéey waay maa di buur géwél kus ndax ma lay bégal soo bëggee ma lay weel jonde daf tama waay liggéey kaay soo bañee ma wet kaay kaay yey sama weer waay damay bëgg a jaaxle aw ma choix bébé xam naa li muy laajte li ngeen nga bul jaaxle mbégte duniyaa yi rek laa la yéene damay bëgg a jaaxle aw ma choix bébé xam naa li muy laajte li ngeen nga bul jaaxle mbégte duniyaa yi rek laa la yéene Ouais, sama baby kii dafa dof mais si la kii saraxu laax la lii fa beere ko ànd ak